أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala bu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawmi comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen su jot seen bokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni Umar radiyallahu anhuma an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna allaha taala yanhaakum an taxlifu bi aabaa'ikum faman kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut muttafaqun alayhi ibnu Umar yàlla na yàlla dolli ngërëm ñoom ñaar ibnu Umar nee na jël na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne inna allaha taala naka yàlla borom bi subhanahu wa taala yanhaakum an taxlifu bi aabaayikum na leen tere wala tere na leen ci ngeen di waat ci seeni baay faman kaana xaalifan koo xam ne nekk na di waat falyaxlif billahi aw liyasmut na waat ci yàlla wala mu noppi bokki xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ñu fiy leeral di ñu jàngal tere gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tere na ko ci ñuy waat ci suñuy baay wala ci ñuy waat ci mbindeef yi nga xam ne yàlla moo leen bind lu mel la waat ko koy def bokk yi nañu bàyyi xel ne ci borom bi subhanahu wa taala moom ngay waat wala ci ay meloom la nga xam ne yàlla daf koo bind muy bàyyi maam yi wala jëm ci garab yi wala yooyu yëpp kenn du ci waat borom bi subhanahu wa taala tere na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko wax nu itam bu ñuy waat ci lan lañ war a waat te mooy ci yàlla rek kon loolu nañu ko bàyyi xel saa bu ñuy waat la ñuy waat nañ waate ci yàlla ni nga xam noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee diglee ko ne suñuy waat nañuy waat ci yàlla suñu ko mënal ñu noppi waaye bu ñuy waat ci suñuy baay suñuy maam ci suuf yi suñuy maam wala suuf suñuy baay ak leneen loo xam ne mi ngi jëm ci mbindeef wala comme na nga xamee ne ñu gëmul ñi daanañ ko def itam di waat ci ay xiram yooyu yëpp yellul benn yoon ab jullit di ci waat yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh